nak yu kayl e fo amane bi ci contentement benen yon tay nak ñu ngi fi ci dalalu kewon fasiyene len jox lepp li nga xamanteni ni mom ngeen am ci tabaski bi nga xamanteni ni ci lañu mom lañu deggmal di ñaan ñepp ñu bañu ak di balu ñepp ak di balu ñepp ak di ñaan yalla def fi jamm ci barke cheikh tidiar ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam nenañ len tal info paré taxawal len dal di len baxé lepp li nga xamanteni mom mo meuna xew ci tabaski bi tay ñu fasiyene and ak ñi nga xamanteni ni ño fi indi seeni marchandise moy xar yi yoy di ko fi jaay ak ak client yi nga xamanteni ñi ngi fi laj ñen jëndi mbé ñay bi nan la démé dama ci and ak ki nga xamanteni moy mami sama cameraman bu yeng bi neena ko jigen ci mon goor dañuy and rek daal dugg ci ruqurqat yi daal di xol la lañ fi mëna am atul su acha voilà mami comme nu ma leen ko waxé won sank ba tay ñi ngi fi nga xamanteni moy diwani ko won ñu fasiyene seen ben waxtan rek ak sama papa ji nga xamanteni mom dafa baye ko fele nga xamanteni mo di diwanu dakar ci ay waxam daal di ñew fi kaolax ndax fofu la doon jaay après mu ñew fi kaolax nak indi fi li nga xamanteni mo di ay xaram papa ñu ngi ci jaam tour bek sante bek ñu gis né tabaski bi rek dafa jégué li nga xamanténi ni moy situation bi nga xamanténi ni Sénégal génn na ci temps yi mu nekk ben situation économique bo xamanténi ñun ñëpp ñu koy dund est-ce que client yi ñi ngi ñëw par rapport ak dal non client yi ñi ngi ñëw mais actuellement ñu ci bari dañuy lacc rek après ñëw dal parce que xari cher nañ ci ray bo xamné vraiment dem na day mais nak liko waral compte bi mom cher na vraiment bo xolé sax sax xari sax may dindu bom serna dugub serna ciep serna diwli serna vraiment est ce que do xari yi bi pa yena ci tek metti parce que comme nenañ ne daw xar amon na metti won na ren tamit gis nañ ne xar amna mais metti na tamit lan mo waral lool compte bi metti bo demé jël sac ngo nga jël ko 7500 sa prix passe amna yo xamné 15000 17500 lañu jël vraiment lolou boko bëggé du wara mot une semaine deux semaines té chaque jour nga consommer lu wara 3 sacs 4 sacs lolou mom cher mais client yi ñi ñëw massivement ñi ngi ñëw mom vraiment ñi ngi ñëw parce que problème xaru tabaski mom mu ngi melni rek jigéen ñi dem mars ku ci nek sa pagne ngay jël mais nak yow ya xam ci sa doole ya 1500 da nga gis jigéen bu ko yobbu marché da nga gis ko yobbu 5000 mais da nga gis ko yobbu 750 yow da ya xam ni sa doole atan nang ci ya tay bo doon def analyse digënté daw ak ren ci jënd më ak ñay mi ban analyse nga ci def non ren mom la xari gëna cher trop sax parce que daw vraiment ñi nga xamni jënd nañ dernier moment jënd nañ xari yu baax ci prix bu baax mais actuellement mom ren mom amna yaakar né ku fi tok nan da ngay xaar suba ak gënaaw suba ah bo mo da nga am da nga jëndal lu cher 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 jëre jëf ñu koy jaaji fa lu baax baax diko ñaanal yalla aussi ay marchandise ak parce que loolu lañ ci am jugé ba Dakar ñëw ko Kaolax ba gëna li nga xamantene modi ay marchandise am jar dañuy ñaan yalla ñuy ñëw di aussi ak ñiñ fi fekk rek yalla meñ may leen ñu am déggante ba lepp li nga xamantene mom lañ ci aussi rek mu daal di yëmb ci ñoom mami ba tay rek dañuy and ak wa ci diwanu ko won rek daal di xoot rek xolaat ci am acha voilà ba tay ñu ngi fi nga xamanteni ni moy diwanu ko won tay nak ñuy waxtaan ak ki nga xamanteni ni moy ben client buñ fi fekk mom dafa ñew pour jindi li nga xamanteni modi xaru tabaski dañ koy bay rek mu daal di nuyo wax ñu turum ak santam señ bi ñu ngi lay ziar dalo nañ la jaar bu baax soxna ci tour bek sante bi tour bi nak dama koy leb ak sante bo demé tour serreur la dama ko koy lebal alors ban analyse nga am da nga ñew jindi ci xar am nga xar wala amago xar non amaguma xar nak ndax dama joge fu sori ñew bu ci xar malheureusement amuma xar dakar la joge dakar ba kaw la xana dakar amul xar non dakar mom amul xar xar yi fa nek mom kenn duko laal kon gis ngeen ne fi mo gëna yombalé xar wa dañ ko dégg rek ñu déplacer wu ñew mais malheureusement aussi liñ fi fekk aussi c'est la même chose fay xar yi dañu touti ba paré dañu cher trop donc déplacement yu mom yaakar na né mom jaruko won quoi ñu gis ne sank ci suñu waxtaan ak ben ki nga xamanteni mo di jaay xar mu ne ñom xaay su xontu bi dafa cher
yow ban gis gis nga am ci lolu est ce que lolu mengo nak li nga xamantene modi prix yu nga xamantene mom lañu élever pour xarira wa mais xam nga lolu mom ñom la concerné ñun ay client lañu rek ñun xaaliss lañu yor ñoo ñom liñu tax ci seen xarit ñun xamuñu ko mais bon di moment que ñom andi nañ fi seen xarit pour jaay dañuy ñew fekk ci leen fi pour mëna jënd xar mais malheureusement xarit mom dañ dof cher trop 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 bon je sais pas c'est à quel niveau mais c'est trop cher quand même. Est-ce que tamit laalu li nga xamantene modi situation économique la bi nga xamantene mom le Sénégal di motax ñu yok li nga xamantene modi prix xarit comme ci fi tol ni lepp lañu yok bon peut-être c'est dû à ça mais bon xamna ni dal cher na quoi parce que depuis bi mo fi ñew ba légui ma ngi wor gëtt yi mais bon c'est trop cher parce que taw fi la ñew fi la fi la amé xala mais ren mom am ko voilà en tant que jeune ñu bëggon nga jotté ben conseil bu ndaw ci ñi nga xamantene ni moy kat bi ñi andal bu ñe tabaski mi ngi jup ci ak ñen ñi nga xamantene amana peut-être dinañ ci jaay li nga xamantene mo do seen gor ben conseil nga lay jox en tant que jeune bon tabaski ben fan la rek nako ben fan la rek legui nak ku ci def lo mënul aussi bon après tu subiras les conséquences mais du moment que ben fan la donc nañ ko yemal rek xamni ben fan la té ku mënul dal ku mënul am xar rek mën na dem tok té xamni sunu yonenté bi tabaskil na la ba paré jigen yi ñi nek ci kër yi di sey tamit yeureum leen yeen goor ñi non jigen yi ah mais soné bo len yaré ci doylu rek je pense que do am problème mais bon su fekke da nga len baye ci sen ay cheveur yoy detail yoy non bon dañuy di nga dépenser tay lo xamanteni après tabaski bo défé ki bi bo défé bilan bi di nga xamné tu as vous avez trop dépensé voilà c'est toujours ça en tout cas limay wax ñepp jeune fille yek petit ki yek ñom ñep nañ def nank rek té xamné tabaski ben fan la jarul rayante bi moy suñu énième tabaski xam di ñaan yalla fekke ko ci jamm di xaar yenen tabaski di fekke war ko ci jamm donc ku nek def lu mu meun rek et puis jaay katou xari aussi surtout su fekke ci impôt bi biñ leni dag ci frontière yi motax ñu yok xari aussi ñu wax gouvernement wi mu téggé ko ndax sénégalais yépp mëna am xar ci jamm mëna tabaski ci jamm surtout ça gëreum nañ ko sant ko diko ñaanal mu am xar bo xamanteni dina ko mëna jëlewaat fi yobbu ko ba Dakar mu profito ci tabaski bi mom ak njabotam jërëjëf merci beaucoup batay rek ñu ngi fi ci tiwane ko won dañuy and rek dal di xol yenen client wala yenen jay katou xar yi nga xamanteni ñoo nek fi acca mami ñu def acca voilà comme niñ leen ko waxé won sank rek ñu ngi wat fi batay fi nga xamanteni ni modi diwanu ko won abipa nak ñu amaat ki nga xamanteni suñu benen papa bu nga xamanteni mom daf fi indi ay xaram di jay dañ koy baye rek mu daldi nuyo daldi ñuy wax touram ak santam assalamu alaykum man buna kalatu dekk mbar li indi jafé jafé compte bi mo seer saaku ngoy 7500 saaku ripa 16000 transport bi encore moñu sonal ndax lo doon jëlé car unité auto 100000 bo debu 200000 do fi ñew ma la wax lool légui ministère bi indil client yi problème mu déclarer car 60000 amna boy juk sa kër nga yaakar bo défé 60000 wala 70000 li nga am xar bo ñëwé ka fekk car yi nga yaakar mu ngi jaar 100000 wala ay 130000 lool mo indil client yi jafé jafé légi yeen am ngeen message bi nga xamantene mom ngeen bëgg lancer wa ministère de l'élevage ministère de l'élevage li muy wax lool motax mu ñu ko lancer message ki nga xamne mu ngi wa carte 60000 amna ñun mu ñu am carte 60000 mu ngi lancer message lu ñu jëri xana pour ñu wañi leen am mu ñu wañi Sénégal mo légui yokkari mo fi nek way wañi amatu yow ay atay ni ngay ñew fi di jaay fi ke won bi ay at mu ngi fi bi dara bi nekké falé may ñew kawon bëmm wu tuku fi waaw ban gis nga am ci tabaski daw ak tabaski ren tabaski daw ak tabaski ren ndax amna ciopité am lu ciopité karimo ren lañu gëna sér waaw ñun nak bëgguñu kar yi sér sax ndax ñun ñi sax baaxuñ ci ñun ndax ñun dañuy dem ñu jënd bo takkon sa 1 million nga dem mu nga jënd ay wékar wala 15 kar waye té bo takké 1 million ba dem mu ne sa jënd 10 kar lool moy indi problème ndax client yaangi ñëw client yaangi ñëw waye nak client dañu sonn dañu wërélu biñu sonn ñu jambat nit day mujj wote kiram sax ñu yokal ko xalimu doora mu ne jënd xar xari tay buma don xol prix ban prix mo ci gëna cher tay kar yi mo 100000 lañu commencé kar bu baax 100000 commencé jëm 120 130 150 waaw
jërëjëf acca voilà ba tay ñu ngi waat fi nga xamanteni moy juwanu ko wona fasiyene leen gungé néna leen tout au long de la fête kaawlak info def ci fasiyene and ak yeen daal leen gungé fepp fu way nek rek ñun ño leen di jox li nga xamanteni mo mo gën daal leen fësalal seen marchandise alors nuyu nañu sa wa soona ci ñu lay fay ñi ngi sant yalla bu baax ma ngi tuddu alhaji ñaan baye ko medina baye ñewon doon out ci xar waaw nit ñi na jaaxlé won neen way ñi nga am yaakaar na ñeegi dina gëna yom comme lim xéré won di waaw ndax alxemes bi ñu genn xar yi bari ton fi xar neeku fi won waye tay mën na ne liñ fekkon ci xar juroomum yok waat la lolu yaakaar la pri yi ma fekkon fekk na fi tay lu ko gëna yom lool lan mo waral lool xéray bobu waaw marchandise sa bu ne ba ñi ko soxla gëna bari rek da fay dal di manki su manki rek kon da fay day xéer tay nak so xolé nit ñi bari neen waye xari ëpp nit ñi comme xari ñoo ëpp ñi suñu comme li nit ñi soxla su gëna bari ñi ka soxla rek da fay dal yom yow chaque année fi ngay ñew di jënd sen ba man fi la jëndé biñ fi toxlé dara ba lay fi la jëndé ban jangal nga am ci gënta daw ak rek wa dafa melni sax ren mo lima gëssugum da na gëna yom daw ndax lima jëndé won daw ren bëggoon na jëndé lu ko ëpp waye dama fasiyene jëndé lu ko gëna yom ndax xari bari neen ñu ngi dégg nit ñi di ñaxtu lan mo waral dama ara man ak yalla daf leen bind duñu gëreum lepp luñ am daaw dañuy sentu ren ni am lu ko gëna yomb ta adna bi nimuy doxé mbiri day gën di yok way du gëna yomb waye lu mëna xew nak alxemes bi passé bima fi juggé ñeeg yi ma fekkon luñ la doon jaay fukk tay man ko kam juroom ñaar kon wacc am dafa dess nak ci nit ki fi doolem tollu mëna yoré fukk bëgg jënd xarum ñaar fukk man jaay mo damay jënd ci waye nit ki nak xol fi doolem tollu mëna am xarum tollu doore moy bi ni dal na def lu man tabaski nekul force kep ko xam man na jënd xar da jënd xar mu goor su ko mën na jënd bu jigen su ko mën na jënd beuy kon ku mën ta tabaski neew na ci rew mi ndax ku mën ta jënd xar mu jigen man nga jënd beuy yalla tagul kenn lu mën xar yi nak ci biti mën na ne moy xaru sama masque xaru VIP yang ci bir ku bëgg na jënd ci yoy waye xar yi nga gis fi ay xar yu bax len ku am dal xamna ne ku am ba 125000 da nga am xar mu ma tabaski nit ki man na am 100 sa am xar moy de 100000 ren ji da gis na ñu jënd xar moy de 100000 waaw yalla nañu yalla boole ci ñi koy fekke yalla nañu yalla boole tam ci ñi nga xamne ñu fekke wat tam diwen barki yoonte yalla sallallahu alaihi wasallam jërëjëf ñu gërëm ko sant ko di leen fàttali ba tey ñu ngi fii ci diwaanu Kawoon fasiyene leen wax wan li nga xamante ne mooy xar yi ñu fiy jënd ak a jaay nee naa la tabaski benn fan la dafay passé ku nekk rek li nga am rek na nga ko duggee marché ba tey rek damay ànd ki nga xamante ne moo di mami ñu xool lan moo fi desandi acca voilà comme nu ma leen ko waxee woon sànq rek ba tey ñu ngi fi nga xamante ne moo di diwaanu Kawoon ñuy dox nak on a eu la chance de rencontrer ki nga xamante ne moo di porte parole bu communauté mauritanienne dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo wax ñu turam ak santam ça va monsieur assalamu alaykum ça va alhamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullah vous avez l'honneur avec Ali Diko man je suis le porte-parole national de la communauté mauritanienne sous le haute la haute présidence de Ahmed Wulibe le président des ressortissants mauritaniens au Sénégal alhamdulillah machallah dañuy am mbekté contentement dal di koy talal suñu micro dañ koy bay rek mu wax digënté njaay mi ak ñënd mi Ousmane bi nga xamantene modi prix bi ñu gis né prix bi dafa élevé mom la ñi nga xamantene modi jënd kat yi di ñaxtu lan mo waral alhamdullilah prix bi mom mi ngi dépendre ci besoin nit amna prix yo xamé ni c'est élevé moy xar yi nga xamné ñu douf remarque tam nañ né amna li nga xamé ni moy hausse de prix amna lolu mom remarque nañ mais lolu nak ci ci manque xar yi ñak bari giñ bari la ak les dépenses parce qu'il y a trop de dépenses ci nonu rek ñu gis ni que ñaxtu bi yëpp mu ngi dalé ci ñi nga xamantene moti mini wa ministère de l'élevage ñuy ñaxtu ngeen ñaxtu ne que xontu bi dafa cher est ce que yeen tay ji talal ngeen len seen bop wax len ne que yeen ñaxtu pour ñu wañi len li nga xamantene moti prix xontu bi xam nga prix xontu bi fan yi dañuy indi ni xont diko joxe à bas prix
mais lolu du heure bi lañ ko waron def parce que heure biñ ko wara def moy heure bi nga xamne ñi ngi wara xont xari jamono ji nga xamne dañuy xont xari mais bo duñ démé ba nga xamé né jamono ji nga xamné dañuy écouler xari ñu indi ripass par exemple wañi ñeug gi def ko 5100 francs 5200 lolu day dañ di do lo xamé né danaka ñi nga xamé né ñoy téfanké yi ñu ci bari duñ ci jox sax pourquoi parce que amna les éleveurs yi nga xamné dañuy élever les animaux non vendus ñoñu dañ koy jël ñi nga xamé né nak ñoy les revendeurs de moutons ñoñu dañ ko duñ ci jox te dañu remarquer encore ngogn bi reine dafa dem ba 7000 8000 francs lo xamné 3000 la doon jar 2500 la doon jar donc mu doon lo xamé né ñu remarquer ko lo xamné c'est excessivement cher te avant opération bi avant tabaski avant le mois du tabaski ripass bi pas cher trop cher mbokk bi tamit dafa cher ripass mali bi tamit cher donc lolu mo indi cher ak li nga xamé ni l'insécurité wa parce que xar nga dund li nga xamné tane mo di insécurité fi ci dawal dalal non alhamdoulillah depuis hier vraiment il y a la sécurité parce que le capitaine Diouf était présent avec son équipe après mou diviser len fi bobu la affaire wagné mais avant lolu mais keuf nañ fi sax la lay wax ni ay moto keuf nañ fi ay xar donc c'est buñ keufé sa ben xar par exemple ah mais dang koy prix bobu dang koy yok ci xar yi nga xamné mom nga yor parce que prix de vente égal prix d'achat plus frais plus bénéfice est-ce que yow en tant que porte-parole de communauté mauritanienne tay ji bo leni ñew fi Sénégal di indi li nga xamantene moy seen marchandise manam xar est-ce que tay ji ñu ngi leni wañal li nga xamantene mo di taxe bi bon taxe fim ni beuretul taxe ko communautaire mo am taxe communautaire bi ñun ñokoy nangu sax mais buñu bañé do am parce que le président de la république dafa relever tous les taxes dafa bayyi tous les taxes amatul taxe amoutul ben taxe fimné ni le commerce marchand de bétail bu fay ben taxe bu munti doon même place bi ngay taxaw même fune lo fay ci lu munti doon yow la neex rek d'après ta gré da yow lay neex mais dafa am lenen lo xamé né daf ci am mom moy lo xamé né surtout l'insécurité là l'insécurité mom lañuy joy du lenen l'insécurité nak gendarme ñi ngi def tout leur possible ah waaw deuxième point bi nga xamé ni mom les sénégalais lañu xamul mom moy ñi nga xamné dañ leen di dimbalé dañ nan leen les coxeurs di daral ñoy gëna xéral xar lolu mom na ko wax ko e forte dé ben yoon parce que ñooñu tamit dara lañ bëgg té nit ñi dañ leen di tak tak bo xamé ni doko mëna dind mo doko mëna takaliko takalek raluman bi parce que ralu lañ leen di wax parce que dañ leen di jaay xar 60000 ñom ñu jaay ko 80000 ñu jaay ko 100000 jaay ko ñu koy dund ci daral bi te do ci mën dara dañuy jël sa xar sa 110000 francs dem jaay ko 150000 sa kanam te yow da ngay bok ci jënd bek jaay mi mu dem nga am car mom mu am 40000 wala mu am 50000 wala mu am 60000 ci ben xar te lolu yow client bi bo bañé lolu mom ci popom da nan client bi xar mi dafa febar wala xar mi dafa lire wala day indi defo pour xar mi lolu motax yow da ngay neutre da ngay ki mais wa misiro quand même xex nañ lolu ba lolu amatu fa par exemple mais lolu ba légui ñing koy dund fi kaw tay en tant que ki nga xamantene mo di porte parole en tant que nga xamantene ni parce que meuna la woy sax PDG parce que wax nga ma tay lu nga xamantene ni wër na dala bi bu mu dé ci suma yoon fi lay ñiké amana parce que c'est très intéressant ay ci lan ban appel ngay lancer pour yeen nga xamantene yeen nga indi ci seen marché ni ko fi jé appel bi may lancer dal mo moy que la sécurité soit faite waaw nañ ñu doli sécurité bi waaw buñ dolé sécurité bi dal xarit nañ gëna ñëw nit ñi nak dañu xaw tiit né ay manifestation mën na am ak yu dem non waaw mais nak buñ dolé sécurité bi ba nit ñi gis ci seen bop xar dana nek en gogo en pagay kon xar bi xar yi mën nañu wañé ko digënté suba ak gannaaw suba xam nga lutax parce que bu xar yi ñëwé lu gëna bari xar yu dess lu xar yi dess na mais am nañu bari ño xam dañuy indi tuuti buñ écoulé lolu téléphoné ñu xar ñëwaat mais bu fekké né insécurité am lolou luko indi moy insécurité bi am motax nit ñi dañuy téléphoner xar ñew
ñu écoulé stock bobu doko téléphoné wat mais da nga dan indi par exemple 2 3 4 camions mais tay ñëmé wo mais nak wax deug yalla population bi ño wara juk ci ñi nga xamé ni moy les malfaiteurs gendarmerie ligéy nañ bay bëgga dé gendarmerie ñu ngi ci kuti ak bëcc ak ñi ngi daw ñi ngi japp ñi ngi def lu né mais c'est que population bi ño and ak les malfaiteurs parce que le gendarme doit avoir des informations nit ñi da ngay nekk ak sacc doko won doko wax waaw parce que lolu c'est un mal bo xamé né man je le porte je damay dam koy wax bo éclair nit ki waron na mëna am ben beuy bu mu yar wala ben xar bu mu yar mu amal la dom nga am ci tabaski ak yenen ak yenen préjudice ki don te les voleurs là dañu yak complètement l'élevage non la non jere def ñu gëreum la sant la di la ñaanal taxaway biñ fi am ni yalna yag yalla yag di la may ay ndom tank yu fi kawé sa ndiot ci barke chef bi jaar sa mot de la fin mot de la fin je félicite madame le maire surtout madame le maire de la commune de Kaoun je la félicite vraiment et je félicite le gouverneur de la région et le préfet département, de féliciter vraiment toutes les autorités compétentes, de féliciter en particulier la gendarmerie qui fait tout son tout, mingi def lepp pour sécurité manam, mingi def lepp pour sécurité manam. Pour lool la gendarmerie tay da nga jëndé fi 200 ou 300 000. Pourquoi? Parce que xar mu ñu jël sacc ci yow prix bobu da koy tégal ci yeneen xar. Donc je lance un appel à tous les citoyens ñu dimbalé nit ñi hein ci gën leena jappalé buñu gissé sacc mais nit ñi ñëpp dal ci koom mais fi da ngay giss sacc japp ko ba paré muy délasse ni di taxawalu di dem ci biir nit ñi lay jaar nit ñi diko protéger no bal ko bayiko no bayiko ni donc lolu la moy son mot final je remercie tout le monde de la part du président des ressortissants mauritaniens qui est Ahmed Oulbe et de son vice-président Mohamed Lakhdaf je remercie ñëpp je remercie encore le président des ressortissants mauritaniens de la région de Kaolack qui est à Medina Medina Bay bon ñom ñëpp ma ngi leen di remercier vraiment yalla na fi yalla doli jamm dal amin ya rabbi yalla na fi yalla doli jamm amin yalla na fi yalla doli jamm digënté sénégal ak mauritanie dafa yagg alors batay rek ñu ngi fi nga xamanténi mo ci diwani ko won waxna li nga xamanténi mo dafa am solo muy jëmele ko ci li nga xamanténi mo di walum insécurité buñ ko mëne doli dal dana len neex ndax moy li nga xamanténi moy seen ñaxtu bi nga xamanténi ni ça leur tient à cœur di ñaan autorité ñu bayi len xel bu baax ndax nit ki indi sa marchandise ba fi ñu dal di la koy satchal lolu neexu ci xol batay rek damay and ak mami ñu dal di xoos fi ci diwanu ko won ci dalal bi mami ñu dem.